patriote yi dañ leen jël seen carte d'identité yi te xaar. nee na man membre Pastef les patriotes la photo bii la génnee ni maa taxaw fii ci wetu Ousmane Sonko donc loolu doy na pour ñu ni man Pastef laa bokk. non Mbito amul xam-xam Mbito amul xam-xam Mbito lu tax mënta gañe parcelle maa ngi koy doog a xam Mbito Cheikh Tidiane Dièye léegi ñu ñëwul sax Cheikh Tidiane Dièye ñii tax ñu denc Ousmane Sonko lang bañ koo bàyyi fit dañ koy judduwaale de fit dañ koy judduwaale de Mbito Cheikh Tidiane Dièye sax ñemewu ko Cheikh Tidiane Dièye xool nañ lépp ku mas a waxal sax xool nañ ba xam Cheikh Tidiane Dièye yoral na la 1500 waa 2000 Cheikh Tidiane Dièye bu yoraloon nit 1500 francs 1500 francs ñu éliminé ko Mbito moomoo conseil constitutionnel de moomoo ko am nga droit bind sa recours yóbbu de waaye nag waroo faa yóbbu ay diffamé ndax yéen da ngeen ni bañ ku leen diffamé diffamation nga def diffamation normalement 6 mois yi rafet na 200 millions alamaan bu dee diffamé loolu rek la te waroo doon candidat kon Mbito yow da ngay xaar yow da nga jéem a yàqale far yàqal sa bopp man xamoon naa ni lu ngeen dugg yéen xam-xam du ca am tàmbali gi dina am bëreet mais bëreet gaynde la teeru jinax képp ba ma gisee sa waaja ba ma nee num sant ñu ne ma sàll rek laa tey ci ay mbiram man ka la doon demal tribunal la xuma ban sa kooka ba ma nu ma sant ñu ne sàll rek laa ne ci groupe bi la bokk waaw ci groupe bi la bokk waaye yéen dootu leen am ndam ci àddina Cheikh Tidiane Dièye yuu Mbito da ko ragal premier ministre diffamer un candidat conseil constitutionnel il faut les articles 85 tel ci kaw Mbito 6 mois sursis 200 déedéet par simple une personne simple diffamée 200 millions à l'amende 3 mois 6 mois sursis. Un ministre, il n'y a pas de simple personne simple diffamée. Da ngay diglu bi may wax de man ay tubaab yu leer nañ laa leen di wax un ministre pas simple citoyen diffamé une simple citoyen un candidat diffamé une candidat il faut lourd peine dal ci kawam diglu leen li may wax 12 mois les peines 6 mois sursis 6 mois ferme 300 millions de alamaan de Mbito waaw article bi loolu la wax sa kaw kenn du ko dindi waaw sursis yi bari nañ léegi de ni APR wute seeni sursis teg leen ci télé yii ñu wengal loi yi noonu laa doone sama sursis di wengal loi yi maa la ko wax da ngaa diffamé photo wu ànd photo wu moo bokk ci mooy tax nga bokk ci parti kon Ousmane Sonko APR la bokk waaw candidat yëpp xaaj bi APR lañ bokk ndax wuy joon nañ Macky Sall ca palais ba ànd nañoo ak moom photo wu kon APR lañ bokk waaye Mbito indi li preuve waaye te ba caaxaan